xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Badara Gadiaga di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne nu yoonu réewu Sénégal di traité dossier Assane Diouf ak Abdoul Nguer ak dossier Azoura Fall ak Kairé 221 daal dinay firndeel que ne yoonu réewu Sénégal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tëddeewut njaaxaanaay si li ni mel kii di Badara Gadiaga ne lu leer ba am moom mooy que ne Assane Diouf ak Abdoul Nguer dañoo daal di féetewoo ci opposition bi ci réew mii di Sénégal donc ne ñooñee forcément seen gis-gis du daal di bokk ak gis-gisu kii di Azoura Fall ak Kairé 221 te ñaar ñooñee tamit daal di féetewoo parti au pouvoir ci réewu Sénégal nee nag lu ko daal di yëm jëmale ko ci dossier Assane Diouf bi ak dossier Kairé 221 bi moom mooy que ne kookee di Assane Diouf luñ koy toppee moom la ñuy toppee Kairé 221 te ne Assane Diouf lu mu amal loolu la Kairé 221 daal di amal te moom mooy que ne ñaar ñooñee ñëpp dañoo daal di saaga te ba ñuy saaga dañ ko daal di amal de manière flagrant délit maanaam dañoo daal di àddu ñëpp daal di leen di gis daal di xam ne ñooñee dañ doon saaga nee nag lu ko daal di yéem moom mooy que ne kii di Kairé 221 ci semaine bi ñu jëm moom dinañ ko daal di àtte daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam wala ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi waaye ne kii di Assane Diouf moom moo ngi ci kaso bi ñu daal di ko fay teg instruction ba tey xamul ban bés lañ koy daal di àtte waaye tamit ne boo jëlee kaawu kii di Abdou Nguer daal di jël tamit kaawu kii di Azoura Fall ne ñaar ñooñee li nga xam ne moom la Azoura Fall daal di amal moom moo gën a garaaw ndax ne kookee insulte publique la daal di amal te ne Abdou Nguer diffusion de fausse nouvelle bi nga xam ne kenn mënu koo daal di justifier lañ ko daal di toppee te ne kookee di Azoura Fall tamit ci semaine bi ñu jëm dañ ko daal di namm àtte ci réew mii di Sénégal waaye ne Abdou Nguer dossier ñoo ko yóbbu ay instruction ñu ne déetawaay ñu daal di jël ay charges yu bees daal di koy teg ci ndoddam ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kenn ñi mu fay taxaw daal di wax que ne daal dinay tëddee njaaxaanaay ndax ne ñu ànd ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu leen neex bu leen neexee ñu daal di koy amal waaye ne ñi nga xam ne dañoo ànd ak opposition bi balaa ngaa daal di àddu dañ lay jël daal di lay jàpp daal di lay tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.